maa ngi leen di nuyu ñëpp leen wax ne tey moom dañuy dama leen di wan ni ñuy defee création de document quoi par exemple bu ngeen bëggee créer document bu bees ni ngeen koy enregistrer ak yi ci aaju yëpp daal moom laa leen di woon ci vidéo bi quoi pour ngeen xam ko surtout débutants yi léegi wan ci vidéo bi la passé wan naa leen par exemple ni nga demee ci application Microsoft Word bi par exemple bu la neexee bu nekkee ne am nga raccourci ci sa bureau mën nga dem foofu par exemple raccourci Microsoft Word mi ngi nii par exemple man ci sama bureau mën nga ci cliquer automatiquement boo ci cliquer day daal di ubbeeku application bi ubbeeku comme ni ngeen gisee nii su leen neexee tamit mën ngeen dem ci programme ci fii nii ci bouton démarrage bi du moins bouton démarrer bi ngeen tapé Microsoft Office Word gis nga ni mi ngi boo ta commencé tapé automatiquement day ñëw Office Word mi ngi nii comme ni ma lay wax man maa ngi utiliser Office Word pour 2007 mais concept benn la pour yeneen office yi tamit quoi pour ngeen xamee ko noonu léegi boo ubbee application daf lay ubbil benn document bu bees saa yoo tijjee application rek daf lay ubbil document bu bees léegi document boobu boo ci doon liggéey par exemple ñu doon liggéey ci document bi tapé suñuy kii par exemple traitement de texte ba pare léegi bu document bi nii soo paree da nga ko war a enregistrer di ñu enregistrer loolu moo tax ma ñëw fii pour expliquer leen onglet yi ngeen di gis nii ci yooyu laa bëgg liggéey mooy bouton office bi ñuy wax Microsoft bi nekk ci bouton bi moom laa am ne daa ci ñëw en détail moom laa leen bëgg a détailler ci vidéo bi pour ngeen comprendre ko quoi léegi bu ngeen ñëwee fii ñu ñëwaat ci présentation bi par exemple enregistrer dafa am enregistrer sous léegi avant loolu nag nañ dem ci delluwaat ci application Microsoft bi boo cliquer ci bouton office bi am na nouveau bi li muy signifié mooy par exemple suñu bëggoon a créer document bu bees loolu nag li ma fi koy soxlaa mooy boo demee ba nekk ci benn document benn projet benn document boo doon créer commencé ko créer ba pare nga bëgg a créer benn document léegi boo cliquer fii nouveau document rek daf lay demander pour nga créer document bi nga bëgg a créer comme ni nga gisee nii boo defee créer rek après mu créer la benn document léegi loolu pour création nouveau document la léegi fii ouvrir par exemple boo bëggoon ubbi benn document boo xam ne document Word la boo defee ouvrir daf lay demander document bi ci ban dossier lañ ko denc nga ko denc sa ordinateur wala ci sa disque dur wala ban dossier nga ko denc daal léegi boo defee boo xamee dossier bi da ngay dem ci dossier bi automatiquement après boo sélectionné fichier Word bi rek nga clique ouvrir voilà léegi bu loolu weesoo ñu ñëw ci enregistrer ak enregistrer sous boobu mooy li gën a importance enregistrer document saa yooyu ci lay liggéey da nga ko war a enregistrer par exemple bu dee document bu bees bu la neexee boo defee enregistrer daf lay demander ban tur nga boo joxe rek ma document bi automatiquement sax moom daf lay proposer benn tur par exemple bi traitement texte la boo cliquer enregistrer automatiquement document boobu traitement texte lay tudd su la neexee ne mën ko wooyee leneen quoi mais noonu koy kiiyee léegi enregistrer ak enregistrer sous ñu bari xamuñu différence bi lan la par exemple enregistrer sous su ma defoon enregistrer mu proposer ma traitement texte ma jël nom boobu noonu quoi léegi fichier bi traitement texte lay tudd automatiquement boo xoolee fii ci kaw ci en-tête bi fii ci kaw fi mu bind Microsoft Word ci côté gauche bi gis nga ñu bind traitement texte loolu moo lay wan ne mooy nom fichier bi nga xam ne nii fichier Word bi ngay liggéey nii boo une fois nga enregistré ko jox ko tur rek tur bi day daal di ñëw fii ci kaw léegi imaginons document bi nii dañ ci bëgg am beneen copie léegi foofu ngay defee kii par exemple foofu ngay demee ci enregistrer sous par exemple dañu bëgg a créer beneen copie loolu tamit léeg-léeg nga ngeen soxla ko par exemple da nga def enregistrer sous boo ci cliquer rek daf lay demander waat daf lay proposer même nom boobu mais bu la neexee nom bi donc il faut nga changer parce que boo ko changer wut nom boobu fichier boobu day écraser beneen fichier bi maanaam da ko fay jëlee quoi léegi par exemple mën nañu ko tuddee traitement de texte traitement texte 1 xaw koo différencier ak bële quoi léegi suñ cliquer enregistrer dañuy daal di am ñaari dossier yoo xam ne yëpp boo xoolee fi mu lay proposer enregistrement dossier bi mi ngi la ko proposer ci dossier bi nekk document mais c'est pas forcé que foofu nga ko war a enregistrer bu la neexee mën nga choisir yeneen dossiers yoo xam ne ñoo nekk ci sa ordinateur bi ça dépend ci ni nga bëgg a organiser say fichier mais lu ci ëpp boo dee def traitement de texte bu wóor mi ngi lay proposer pour nga enregistrer fichier yi ci dossier document loolu tamit nañ ci bàyyi xel léegi fii suñu demee ci dossier document par exemple bu demee fii ci ordinateur explorateur par exemple ñu dem ci document léegi
lu ñu dem ci traitement de texte parce que noonu la fichier bi tudd bu la neex mën na nga wàcc nii wala bu la neex ci mën nga tapé traitement pour mu gën a gaaw pour ci barre de recherche bi traitement voilà traitement texte gis nga nii traitement texte 1 traitement texte 2 mooy ñaari fichier yi mais fi ni nii boo ci ubbi rek moom beneen bi ñoo yem waaw mais boo ci ubbi rek fi ni nii moom beneen bi ñoo yem quoi loolu mooy enregistré su bi loolu lay jëriñ day créer beneen copie boo xam ni ci document bi ngay liggéey loolu moom lay doon quoi mais boo ko day créer bois nom bi da nga koy changer du niróo bi nga xam ne moo njëkkoon nekk voilà loolu daal mooy njëriñu enregistré su léegi après mu jógee ci enregistré su nu am li ñuy wax ne onglet imprimer lii tamit mooy pour imprimer boo bëggee imprimer boo defee sa document ba pare nga bëgg a imprimer da ngay cliquer fii imprimer après mu proposer imprimante bi nga xam ne nii moo nekk sa machine moom moo connecté ci sa machine quoi loolu côté imprimante bi la mais boo yow il faut nga jéem a xam ban imprimante moom moo connecté ci sa machine boo defee nga sélectionné ko par exemple fii am na ay option imprimante yi am na imprimante benn imprimante rek laa tam mais mën nga am ordinateur yoo xam ne peut-être mën nañ fi installer ay imprimante yu bari mais boo yaa xool imprimante bi nga xam ne moom moo branché wu ci sa ordinateur pour nga mën a imprimer say document loolu daal laa ne woon naa leen ko indil comme information fii tamit mooy boo bëggee fermer kii bi boo bëggee fermer dossier bi document bi boo cliquer fermer rek day daal di fermer voilà léegi loolu mooy li nga xam ne loolu daal leen bëggoon indi pour yéen ñi nga xam ne yéen soo commencé def traitement texte mais yooyu ngeen gën a soxla daal pour liggéey ci Microsoft Word maa ngi leen di jaajëf bu baax